asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen ziara fas yéene wéy ak yéen ci li ñu dooroon ci waajtaayu màggalu Touba 2025 te mooy mujjug noonu Serigne Touba yi téere bi mu bind tudde ko ci Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu que sont devenus ceux qui ont essayé d'entraver la mission muy ñi doon jéem a gàllankoor liggéeyub sëñ Tuubaa bi fan la ñu mujj ñëw nañu ak yéen ci njiitul France li ñu doon wax Sadi Carnot wax nañu leen ñamu faloon ñu ànd kook moom li ñu def sëñ bi waaye ci ñaareelu pàcc ba muy deuxième épisode ba ñëw nañu ak yéen ci la ko ca fekk la ko sunu borom feye kii ngeen gis nii nag photo bi mooy Félix Faure moom mi ngi juddu fanweeri fan ci weeru janvier atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak ñeent fukk ak benn le 30 janvier 1841 la juddu ca Île-de-France moom mii nag moo wuutu Carnot moom jëmm la joo xamante ni bii wulli ay der moo doon ab liggéeyam ci la am xaalis ab tannerie la yoroon di wulli ay der maanaam cuir la doon jaay gannaaw ba ci la dugg ci politique waaye ci la dugg itam doon ab franc-maçon bu ràññeeku boo xamante ni daf daan wër di def ay conférence ngir dugal nit ñi ci loge maçonnique yooyu ngir ñu doon ay franc-maçon moom nag bi mu faloo doon président France booba sëriñ bi mi ngi Touba ñetti weer lañ ca teg sëriñ bi dem Mbacké Bari ndax janvier la faru sëriñ bi ci njeexteel mois de mars la dem ci dëkk boobu nga xamante ni waajuru soxna Astawalo moom la ko waajuram sancaloon muy sëriñ Ahmadou soxna Bousso Mbacké doomi maam Maram moom la maam Maram sancaloon Mbacké Bari gannaaw ba mu wàccee ab liggéey nag rakkam Ahmadou Khary Diop moo fa nekkoon Ahmadou Khary Diop Mbacké di doomi maam Maram kon sëñ Touba ci dëkkub maamaatam foofee fa la dem ba mu fa demee ñaari weer lañ ca teg muy février muy avril ak mai weeru mai woowu ci la folli ki nga xamante ni bii moo doon Delamotte Félix Delamotte mi doon gouverneur u Sénégal ñu dugg ca weeru juin wa mu jël ab dogal ab décret ci le 16 juin 1895 ngir sos kuréel gi ñu doon wooyee AOF muy Afrique occidentale française nga xamante ni juróom-ñaari réew la ñu boole ci genn kuréel Sénégal Mauritanie Soudan gi Mali léegi Guinée Conakry Côte d'Ivoire Haute-Volta gi nga xamante ni léegi mooy Burkina Faso ak Dahomey gi nga xamante ni mooy Bénin mu daal di jël lieutenant Chaudié fal ko mu doon gouverneur boobu AOF mu jël benn doomu Marseille bu ñuy wax Louis Guillaume Moutet juddu ci juróom-benn fan ci weeru octobre 1857 def ko muy gouverneur Sénégal kon moom Félix Faure li ko dalee Mbacké Bari ba atum Serigne Touba mu mujj ca Mayumba ndax sëñ bi 1900 lañ ko jëlee Mayumba yóbbu ko Lambaréné kon daal mën nañoo wax ni diggante bi gën a metti ci diggante sëriñ bi ak tubaab yi ci nguuru Félix Faure mii la ndax bi nga xamante ni créé na AOF fal gouverneuru Sénégal ak gouverneuru AOF
gouverneur Mouté jël na l'administrateur bu Saint-Louis ñu doon ko wax Leclerc mooy commandant Ndar ndax xam ngeen ni Ndar ba fi ndool dafa am gouvernance am préfecture dafa am ab gouverneur amu préfet kon loolu yàgg na fa moom moomu nga xamante ni bii nag moo doon gouverneuru Ndar di Leclerc moom it danañu ci ñëw am na pàcc boppam épisode boppam moom la ñu yebal mu def tournée ci Jolof xam ngeen ni Mbàkke Bari ci Jolof la bokk ba mu ñëwee itam ñi nga xamante ni bii ñoom tubaab yi ñoo leen fal te ñu nekk Jolof ba mu des Samba Laobé Penda buur ba Jolof ndax biñ koy fexeel moom Samba Laobé ngir yóbbu ko Gabon wax nañu ni bi ñuy gundu xataal sëñ bi bëgg koo jàpp mennum Samba Laobé rek moo nu seetaan jàppale wuñu joxuñu ay soldaar kon tournée boobu ci la bind rapport officiel bu njëkk bi nga xamante ni bi bind nañ ko ci sëriñ bi te ba mu ko bindee le ministre des colonies la ko yónnee mu jox ko président bu ko président dawalee ba noppi maanaam ba mu ko liiree ñu def ko ci archives yi denc ko rapport boobee nag wax ju ñaaw ju ne wax na ko ca kalaame yu ne wax na ko ca ndax ña ngay duural sëñ bi ñam fa fekk ni ko sëriñ bi day Gàmbi lay jënde ay ngànnaay Sayer Matiba doomi Tafsir Maba Jaxu Ba moo koy jëndal ay ngànnaay ñu ni koy sëriñ bi fi mu toll dafa wut ay soxna ay jigéen ñu koy walal baraay mooy cere ju ñu defar te laaluwuñ ko buñ ko weeree ba mu wow ñu ni baraay boobu moom la murid yi bëgg di dunde bu ñu nu songee jihaat ngir xeex ak nun ñun itam sëñ bi mi ngi wër lu réew mi di jënd lu ay fas yoo xamante ni bii moom la ñuy war bis bu ñu jógee ngir xeex ak nun kalaam yi dul jeex rapport boobu nag Leclerc moo ca bind ci loxoom ni sëriñ bi nañu ko yóbbu Gabon demuk sëñ bi Gabon kon mi ngi jóge ci làmmiñu wala mi ngi jóge ci mbindum l'administrateur de Saint-Louis muy Leclerc mooy rapport bi mu def ci le 10 juillet 1895 ñi nga xamante ni ñoo jóge woon tubaab yi bokk na ci ñooñu Ma Abdoulo interprète principalement Abdoulo yabal nañ ko mu ñëw Mbàkke Bari kon armes yi ñu doon wax naan maanaam ci yoonu gànnaar wi bi sëñ bi jógee Gabon dafa yor ay ngànnaay Daarul Manaan loolu Mbàkke Bari lañ ko njëkkee ba yebal fa Ma Abdoulo mu ànd ak ay tubaab dem di visiter ndax gis ngànnaay yi nga xamante ni dañ koo duurle waaye amut sëñ Moussa Ka ma ngay wax ni Ma Abdoulo ànd ak tubaab yi ñëw fa visiter kër ga ngir balak doom am fa gisu fa dara lu dul ay téere bàjjo ba mer njortu la def na miire dal di tasaare kër Serigne Touba ga soxna su nekk dem muy wër di saaga looloo taxoon Ma Abdou Bamba naa ko tabban fa tabban yërmandeem la naa ko Touba fa Touba la waxoon maam Thierno dunyaan wa uxraan yaay texeel bi xarnu mu ni nag Ma Abdou moo doon lantinooru sarru maam Thierno moo doon lantinooru sirru kon Ma Abdoulo tubaab bi yebal nañ ko fa loolu yépp nag moom mi di Félix Faure moo ci ànd ak ñi mu faloon ndax ci nga xamante ni bii mooy gouverneur Mouté bi ñu ko falee dafa daal di woolu dafa tànn ci sëriñ si nekk ci juróom-ñaari réew yi yónnee leen ay convocation di leen woolu Ndar convocation bi ñu defoon ngir sëriñ bi Ma Abdoulo
gàllankoor ko sàkkal ko pexe ba sëriñ bi jotu ci mu daal dem ci gouverneur bu te ni ko sëriñ si ngay woo de am na ci kenn ko lii ma la wax bind ko du wuy si muy Cheikh Ahmadou Bamba sëriñ sëpp dinañ wuy si ba mu des moom ndax tegulu fenn sëriñ soosee ba ñu jotee seeni convocation wuy si bi ñu ñëwee gouverneur Mouté dafa leen xamal ni leen kuréel gi ñu sos muy AOF dafa am ay charte ay dogal ay loi yu nekk foofe ca France loi yooyu nag moom laa bëgg muy dox fii ma bëgg ngeen signé yéen sëriñ si ngir wax ni ànd ngeen ci sëriñ si laaj ko ni ko loi yi lu mu doon mu xamal leen ni bokk na ca loi boo xamante ni jigéen am na sañ-sañu dem wut aw carte di jaay boppam te dara du ko ci fekk ci mbedd yi bokk na ca li wax débit de boisson am autorisation ngir mën a jaay am ñollu ak yu ñaawa yoo xamante ni bii dëppoowul ak lislaam sëriñ sa ni ko lii duñ ko signé ndax nun sunu diine nunguwul lii mu ni leen du ngeen ko signé ñaar rekkee mën a am benn ngeen signé ko signé wu leen ko am naa fi gaynde yu xiif ma boole leen ak gaynde yi tëj bañ waxee loolu nag ñoom sëriñ soosu jóge woon ci Afrique ñu gisee ci seen biir wax ni yàlla bi nu bind de moo nu gën a xam suñu bopp su fekkente ni lii signé nañ ko ngir bañ a faatu sunu borom xam na ni bañ a faatoo tax nu signé ko waaye gëmunu ko bu nu ko signé wut itam nag sunu gaynde yi faatee danoo xaru kon nanu ko signé te bu nu delloo nekk ci sunu lislaam wéyal ko ba ñu signé ñu bàyyi leen ñu dellu sëriñ bi wuy siwul ndax yëgu ko jotul convocation Mouté mer ba wolu sëñ bi loolu yëpp dana feeñ ca kanam ci bu ñu eggee ci Mouté waaye li ma bëgg a wax rek mooy kii nga xamante ni mooy Félix Faure jafe-jafe yi sëriñ bi daanaka lépp moo ko tegoo li ko dalee Mbacké Bari ba Lambaréné kon moom jafe-jafe bu sëriñ bi am mooy jël nañ ko tàggale ko ak njabootam tàggale ko ak ay taalibeem génne ko am réewam te loolu yëpp ñoom ñi ko doon def xamoon nañ ni li ñuy tuumal sëriñ bi ñoo ñi leen di kalaame loolu ñuy wax dara amu ci ndax ba yëf yi jàllee ku mel ni ma Abdoulo danañu ci ñëw ñoom tubaab yi bind nañu wax ni moom kat moo nu jàppale woon ba nu génnee ba nu folli Buurba Jolof Sàmba Lawbe waaye xamoon na ni la mu doon wax ci Sàmba Lawbe amut kon moom Félix Faure ak gaayam yi mu faloon fii jafe-jafe sëriñ bi diggante Mbacké Bari ba Lambaréné ca Gabon ñoo ko tegoo ndax sëñ Moussa Ka dafa am lu mu wax sëñ bi mu demee Mbacké Bari sëñ Moussa nee na ba mu amee juróomi weer fa Bari di dugg xalwatu di ñaan lil baxari jamono jooju nag kalaame yi ni ma ko waxee woon sëñ Moussa dafa wax ni saytaane dem ruuxale ko nasaraan yi naa leen jihaad lay fexe fii Soodaan kon
bayitu sëñ Moussa Ka woowu rek moo tënk li doxoon diggante sëriñ bi ak tubaab yi ñëw nañu not Sénégal yor seen nguur ñëw fekk fi jëmm joo xamante ni bii yàlla dogal nit ñi nungul ko kalaame yee ñu kalaame woon ca gouverneur Clément Thomas di ko wax ni bu nu fayoo galak muy impôt bi murid yi duñ nungoo fay te dañuy jël seeni alal di ko yët Cheikh Ahmadou Bamba te laaju leen ko kon ñooñu ñooy saytaane ñoo ruuxale waaye sëñ Moussa waxaat ci bayit woo xamante ni bii wallahi mooy li nekk mooy lan sëñ Moussa dafa wax ni bisub keroog la yàlla xar seen xol ya def ca ragal Cheikh Bamba soppi xel ya tubaab yi ni ñu ragale woon Sëriñ Tuubaa ragale wuñ ni ñi nga xamante ni bii ñooñ lislaam nañu taxawaloon lislaam di jiyaat ak ñoom di xeex ak ñoom di rey ci tubaab yi di rey ci ñoom ñu yor ay ngànnaay tubaab yi nañu ragale woon sëriñ bi ragale wuñ ko ñooñee te moo na sëriñ bi day yorul fetal yorul jaasi ndax seen tappale yi ak seen kàcc yi li koy firndeel mooy ñoom nee nañu sëñ bi am na ay ngànnaay yu mu denc Mbakke Baari su fekkoon ne ni loolu am na te sëñ bi jotuta xeex ak ñoom jotuñoo utiliser ngànnaay yi xanaa kon bi sëriñ bi demee ci géej gi borom Daaru Muxti ànd ak njaboot gi di tuxu xanaa duñ fa wàcc ngànnaay yi waroon nañu yóbbu ngànnaay yi wala buñ ko fa wàccee tubaab yi danañ ñëw fekk fa ngànnaay yi tubaab yi maa tey la ñu doon doxe di wax loo xamante ni ñoom ki wax sax xam nañu ni loolee du dëgg ñëw nañu gis koo xamante ni bii daal yorul ngànnaay ndax sëriñ bi lan moo doon ngànnaayam gannaaw ba mu waxee ni inni ujaahidu bil hulumi wa bi tuqaa li mu yoroon ci lu ñaw mooy saatu si nga xamante ni moom lay sote xalima yi muy binde beneen ngànnaay gi nga xamante ni bii nag moo raw kënu mooy xalima yi sëriñ bi binde ndax sëriñ bi daana wax ni noonu yi day war nañoo moytu sama congum xalima te loolu feeñ na lambere na ba tubaab ba ñëwee waxambaane tubaab ba yor jaasi naan ko Cheikh Ahmadou Bamba moytu ma ndax sama maam wala yu fi mas a indi moo ko rey ba sëñ bi joxar bee xarimaam waa ji dafa tiit ba daw kon sëriñ bi musta yor jaasi musta yor paaka musta yor dara lu may ab téeréem ab deram kurusam ak xalima yi muy binde loolee nag tubaab bi tooñ ko tuumaal ko wala ñu jël ay tuuma teg ko ci sëriñ bi ba tax ñu jële ko am réewam génne ko te loolu ki nga xamante ni bi mooy Félix Faure mën nañu wax ni moo ko jëf ndax moo doon jëflu moo doon kilifa ñi nga xamante ni bii ñoo doon jëflu waaye waxoon naa ca tàmbali ba ni sunu borom moo wax ni képp ku noonoon teg sama wàlliyu man yàlla man nga déclarer guerre kon Félix Faure ak gaayam yii ñoom day noonu nañu Sëriñ Tuubaa te muy wàlliyu yàlla kon sunu borom la ñu déclarer guerre xam naa bu nu ñëwee ci épisode bi topp ci bii muy pàcc bi topp ci bii nga xamante ni bii mooy mujjug Félix Faure danañu xam ni li wolof yi wax naan bakk nga njaag moom Félix Faure bakk na njaag kon mbokk yi pàcc bii di ñëw ci la ñuy ñëw ak yéen ci Félix Faure jëf yi nga xamante ni bii ñi ngi ko doon jëf mu ànd ci ak ñi ko doon jëf lan la ko ci sunu borom faye kon da ngeen nuy topp ci ñeenteelu pàcc bi nu ñëw ak yéen indil leen Félix Faure fa mu mujj kon ñoo ngi leen di sant
di leen gërëm di leen jox dox daje ci épisode bi topp ci bii di leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf